إله إلا الله لا إله إلا الله آمنا رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمنا رسول الله لا إله إلا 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 الله رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله رسول الله لا إله إلا الله kon nanu dal tuuti Cheikh Aliou Cheikh Baba Cheikh Abdou Traoré Serigne baa ngi leen di woo ci tànt bi bu ko defee dañuy door jotaay bi waaye laata ñu ci sori dañuy jox imam Mouhamadul Khalifa mu daal ñu koy ubbil ci ay aaya alquran bu ko defee nu commencé jotaay bi ndax nu mata xaar ñëpp teew nañu kon imam Khalifa bismillah min ash-shaytan ar-rajim bismillahir rahmanir rahim كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن
ذهب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم. ñu déglu tuuti. أعوذ بالله محوكل مدوني سمين عليم من شر شيطان الرجيم جوخلن بروم دك متوب بسم الله الرحمن الرحيم مبارك الابتداء ميمون الانتهاء أوليك يا معين وبك نستعين mbokki fi teew ci diggante góor ak jigéen ci diggante mag ak ndaw ci diggante ñu yilif ak ñi leen yilif yéen ñëpp ñu ngi boole seen nuyoo yi nga xam ni moom lañu farataal suñu diggante muy baat bu tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki làmmiñ gi lottu na waaye jéem rek te nu xam ni lu ci rafet sunu borom la ak yéene bi ñu am pour jëfe ndigal waaye bu kàddu gi rëtëxee rek ngeen xam ni ci ñun la ci làmmiñu koo xam ne tey lu ko sunu maam Cheikh Sidi Khouya bàyyi woon sàmm na ko ci làmmiñu koo xam ne tey Cheikh Al Becaye mu Cheikh Al Becaye yàlla na fi yàgg te wér daaw la ñëw ne ko yaay sunu représentant fii ci région bu Kaffrine kon mbokki ñu ngi leen di nuyoo ci turu ku tedd muy am Muhyiddin Mohamed El Bachir wuldu Cheikh Sidi Khouya Kounta représentant du khalife général de la tariqatul Khadira sëriñ bi ñu ngi lay nuyu tey sunu ko nuyoo dañuy jaar ci moom nuyu mboolem ay mbokkam lu gën a jege gën a yey ñu ngi fi gis
sunu baay di imam ratib bu Ndanxanaar imam Buuna Mohamed Kunta imam ñu ngi lay nuyu waaye di nuyu tam ki nga xam ne tey moom moo fi toogal xalif général des cadres Cheikh Bou Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Sidil Mokhtar ibnu Cheikh Bou Mohamed Kunta mi xalifatil am yàlla na fi yàgg Serigne Mamadou Kunta ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaar di la massawu coono di la ñaanal yàlla wér ak gudd fan xam ne ni ndigal la taxe départ Ndakaaru waaye Njaasaan waaye yaram bi attanu ko waaye jërëjëf Kunta yàlla nga fi yàgg te wér waaye ñoo ngi nuyu alxalifa nga xam ne yàlla rek ay yàlla mu wuutu sunu maam Cheikh Sidil Lamine Mouhamadul Amin Kunta fële ca Kër Lamine nga xam ne moom it yàlla def na lu ko neex ca moom tey sunu baay Cheikh Sidi Xuya Kunta mi sunu maam Bekay Kunta jóge ndànk waaye di nuyu sunu maam sunu baay xaritu ñëpp di kenn ci kër gi fa tabarakallahu sunu maam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Kunta Serigne Cheikh Abdul Qadir ñu ngi lay dalal bu baax waaye di nuyu tam sunu nijaay muy Cheikh Sidi Yahya Kunta nga xam ne mooy porte-parole lu njabootu baay bu gi yëpp Cheikh Sidi Yahya ñu ngi lay nuyu di la ziar waaye di nuyu tam mboolem seen ñi fi nekk gis nañu fi sunu baay sunu maam Sidi Yahya Kunta ibnu baay bu waaye gis nañ fi tamit sunu mag Serigne Ahmed Kunta mu Serigne Cheikh di xalifa Serigne Cheikh kon sëñ Ahmed ñu ngi lay nuyu di nuyu sëñ Aline Kunta kon di nuyu mboolem Kunta yi fi ne di nuyu Cheikh Kunta mu Serigne Mohamed Lamine nga xam ne fa tabarakallahu mooy taawu Serigne Mohamed Lamine jiite njabootu Serigne Mohamed Lamine kon sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ziyaar waaye kon nuyu neen mboolem ahlul kunti yu mbokk yi Cheikh Ibrahima Ba alxalifa ñu ngi lay nuyu di am mbégte di am kontante ci yow sëriñ bi dafa bañoon a wax rek mënuma ñëw waaye niseroon na bàyyi la rek yow nga ñoo doxal cérémonie bi ndax ku gis sëñ bi nga xam ne newu fi tey waaye ñeewante gi mu ñeewante njaboot gi moo tax waaye ñeewante na woon rek bàyyi la nga ñoo doxal cérémonie bi kon kooku am na fu mu la teg kon bëgg na la fonk na la te yow it fa tabarakallahu kóllëre gu yàgg la kon ñu ngi lay nuyu di nuyu sa mboolem délégation sunu baay Babacar Ba am mboolem ña nga àndal ñu ngi leen di dalal bu baax waaye ñoo ngi nuyu préfet ak ñi mu àndal ñëpp fa tabarakallahu xam naa ñoom ñoo ma gën a xam ñi ñu àndal waaye di nuyu préfet di ko dalal bu baax waaye di nuyu sous-préfet nga xam ne sunu xarit la ñun ñëpp di xaritu commune Kay waaye di xaritu mboolem kilifa diine yi muy madame Sofiatou Sène ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal waaye di nuyu ki nga xam ne tey su ma koy jiitaloon ci nuyoo bi kenn du ma mere muy le maire de la commune ndax moo nu jiite ñun ñëpp muy El Hadj Aliou Diané monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la dalal bu baax yaag mboolem délégation bi nga àndal fa tabarakallahu alhaji Dame Cissé son adjoint fa tabarakallahu ak mboolem seen rek xam naa yéene ma ko gën a mën a xam wala ngeen jox ma liste bi incha allah waaye di nuyu tam Sidi Mohamed Kunta jóge ba Thiès muy setu Cheikh Sidil Mokhtar direct ñu ngi lay nuyu di la dalal Kunta Sidi waaye di nuyu Serigne Bouna Kunta Kanji yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Kunta Paracel waaye di nuyu tam Serigne Ahmed Kunta mu wul Dubaay nga xam ne tey baayam moo toogee sanci kon mbokk yi dañoo am gan bu xaritu coordonnateur Cheikh Bou Kunta muy colonel Juma Sow nga xam ne moo jiite comme 3 di kilifa gu baax fa tabarakallahu woyof lool itam ku mu waxul ne lii la ngandaayoo doo ko xam ci moom keroog bu fa sëriñ bi demee
wax na kàddu yoo xam ne Cheikh bu nettali na ma ko kooku wax dëgg yàlla sedd na suñu xol te kon xam ne kon colonel ku baax la colonel ñu ngi lay dalal bu baax tey seize yu ñu toog ak ndox yu ñu fii naan ak bâche yële fa tabaarakallahu ak yeneen yoo xam ne mënuñ koo tudd ci yombal lépp indil nañu ko fii kon colonel ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla yokku taxawaay yi yàlla yokku garaaj yi waaye yàlla sàmm la aar la soo demee ca Njaasaan Saalum soo demee rek bëgg ko kon fa tabaarakallahu di nuyu tam Serigne Pape Kunta muy xalifa Serigne Buuna ca Kaffrine muy ku baax moom it fa tabaarakallahu di nuyu mboolem seen waaye di nuyu ñi nga xam ne tey bés bi ñoom lañu ko darajalee muy sunu maam Ibrahima Khalilu Jaabi ak sunu maam Cheikh Mamadou Silla Jaabi ñoom la sëriñ bi tànn ren darajaleen bés bi dafa tabaarakallahu ñu mat ko sëkk ndax njabootu sëriñ bi la woon ñu bëgg ko fa tabaarakallahu sunu maam Ibrahima Khalilu jëloon njabootam yëpp dénk ko sëriñ bi ci dundam kon nga gis ni bu ñooñu ñëpp jàllee Cheikh Ousmane Konaté muy xalifa bu Ségéré Mbambara doon ku baax fa tabaarakallahu moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar waaye ñu ngi seen sunu xarit commissaire Fall nee na bu mu ko tudd waaye commissaire bu ñëw yéla teranga yéla bete ba mën a ka amee sax kon ñu ngi koy waxee noonu ku baax la di doom ci sëriñ bi waaye ku am taxawaay la ci bés bi waaye di nuyu sëriñ Bachir Kunta mu sëriñ Buuna ca Caaxo Kunta ñu ngi lay dalal bu baax di nuyu Ibrahima Gueye ca Caamen moo fi toogal jamaatul islam mutamassal di tarixatul xaadiriya bi nga xam ne moom la bàyyi bu joxe ndigal ñu taxawal ko kon di nuyu Aydara directeur waaye di nuyu tam Cheikh bu Kunta nga xam ne tey gàmmu gi mooy coordonnateur bi mu am ci taxawaay boo xam ne rafet na taxawaay bi ëpp na ndax yittim yëpp def na ko ci gàmmu gi ku gis taxawaay yi nga xam ne fa tabaarakallahu te kenn ëpp ko ci doole alalam yëgu ko coonam yëgu ko lu ko nit wax baax na bés bi baax rek kon Cheikh bu Kunta yàlla nga gudd fan muy taawu sëriñ bi taaw day taaw su taawoo ñi nga xam ne ñoom la taawu ñoom it ñoronaanul ko kon Cheikh bu yàlla nga fi yàgg waaye di nuyu tam mboolem taaliba yi fi teewu mboolem seen rek ñoo ngi nuyu ñëpp bàyyi ñu kenn di leen ziyaar yéen ñëpp fa tabaarakallahu saaxoo ambaaw fu la kosobe di nuyu waa Paracel gis naa fi président Mambu Coulibaly ak ñoom Sidi Ndiaye ñoom ñëpp fa tabaarakallahu di nuyu Sanoxo Dóobe Dagga Jaxate moom it ñu ngi koy nuyu bu baax Baba Mariko Ñengeen Cheikh Yiri Ba yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kon fa tabaarakallahu di nuyu mboolem seen te di wax ne rek musow aw fana mbaw fula ka fawma aw fana aw ni cee fa tabaarakallahu sonn ngeen ci bés bi yal na yàlla fay leen dana bëgg gàttal tey mbir mi yëpp dañu ko bëgg tënk ci ay simili ndax préfet ku gis ni mu ñëwee nga xam ne am na feneen fu mu jëm te buñ ne cérémonie kat ñoom ñoo tax ñu naan cérémonie kon bu ko defee dañu koy gàttal ba yegg ci lool incha allah ku nu jox rek nga gàttal bu ko defee ñu bañ leen ak ngaañ ñoom itam bu ko defee ñu mën a gën a sawar a ñëwaat fii kon incha allah noonu rek lañu koy defee bu ko defee dañuy jox kàddu ki borom dëkk bu ko defee mu ubbi jotaay bi incha allah bu ko defee ñu continuer waxtaan bi incha allah. ni ñëw na yéen ñëpp mu leen di nuyu. mbooloo mi yëpp lu ko dalee ci préfet monsieur le maire yéen ñëpp mu leen di nuyu. di leen nuyu di leen sant. mu ne loolu bu weesoo mu ne ziyaare gi mu ne ñu ngi nuyu Serigne Bachir nga xam ne ziyaare bi moo ko waral ñun ñëpp nañu ànd jàppale ko ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci ziyaare bi mu ne Serigne Bachir moom mu ngi lay nuyu di dellu di la nuyu di dellu di la sant ak sa mboole mi taalibe ak sa mboolo yéen ñëpp mu ngi leen di nuyu di leen sant
mu ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñun ñëpp benn leen nu ngu sa ginnaaw mu ne seen ànd ñoom ak yéen kunte yi commencé wul ci ñoom lu yàgg la mu ne ci maam yeeg maamaati maam yi la mu ne boo laajee maam yi kan mooy seen sëriñ ñu ne la kunte yi ñooy sunu sëriñ mu ne ju ñëw ba ñoom seen i baay mu ne boo laajee ñoom seen baay nga ne ko kan mooy seen sëriñ ñoom it dañ naan la kunte yi ñooy sunu sëriñ mu ne kon bu ñu jógee ci loolu ñëw ci yéen mu ne ñun li nga xam ne joxoñ nañ ko mu ne kon ñun ñoom feneen fu ñu topp wala ñu joxoñ ko rek te topp ñu yéen kunte yi rek def nañu yëfu naa fekk mu ne sa baay fu mu jaar sa yaay fu mu jaar mu ne ñoom sunu fu ñu jaar soo fa jaaree te góorgóorlu ci mu ne nga teg sa tànk foofu mu ne moom li mu xam mooy loolu mu ne jigéen yi nga xam ne ñoo ngi fii mu ne jigéen yi ñooy lépp mu ne jigéen yi seen taxawaay gis na ko bu baax ci bés bi moo ngi leen di sant di leen gërëm waa dëkk bi yéen ñëpp mu ne ñi nga xam ne ñoo jógee ci yeneen dëkk yéen ñëpp daal mu ngi nuyu di leen sant bu baax di leen sant di leen gërëm nee na seen ñëw du ko mag taataan ko ngir andi ko fii moom mu lottu ci lool ci andi ko fii waaye góorgóorlu na ba yegsi ginnaaw loolu nag ñoo ngi sant yàlla ci bu nu agsee di jël nuyoo teg ko ci loxo Sëriñ Bachir Sëriñ Bachir mu ne sa waajur ba nee na Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta xalifatul am li tarixatul xaadiriya nee na mu ngi lay nuyu di nuyu say mbokk nee na woote ay jàmbur ñëw mbokk yi ñëw liggéey ba des na waaye boo wootee mbokk yëpp teew liggéey ba mat na nee na mu ngi lay ñaanal yàlla fi nga téye nanga ko yokk sëñ Bachir Kunta sëriñ bi nee na mu ne sabaaru dugub nga foo dem di nga fa am njëriñ foo ko sëmp it boo ko yëkkatee mu ruus nee na sëriñ Bachir yal na yàlla jàppale la ci sa barkay maam yal na yàlla lafal la cat Cheikh bu Sidi Mokhtar nee na kontaan na ci yow nee na gis na sa liggéey yal na yàlla jàppale la mu ne kàddu yi la waxoon mu indil la ko ak sous-préfet Sophie Sène di leen ziyaare mu ne madame Sophie Sène mu ne sa liggéey dafa yaatu mu ne amul lenn luy xew Njaasaan te Sophie Sène du ñëw teew mu ne nitam nga mu ne yal na la yàlla sàmm préfet sàmm monsieur le maire El Hadj Aliou Diané sàmm leen yéen ñëpp mu ne yàlla muy téye mu ne te ku mu téye doo rëcci mu ne kàddu nuyoo la kàddu cant colonel Juma Sow mi commandant zone 3 moom la yëkkati ay kàddoom jëm ci Serigne Bachir mu ne bés bi ñor bi mu ko ñor moo tax mu yegg si fii ànd ak adjoint ñëw teew si ay programme am xat na lool mu ne ndax barki démb rek la jóge Casamance waaye daf ko woo ne ko jëyli bu su Serigne Bachir bi kañ la mu ne ko samedi
mu ne ah sama programme xat na de waaye nag Serigne Bachir yëg bi ma am ci moom am na yéene incha allahu bu bés ba ma ñëw teew si lu jiitu muy teew si mu ne gis nañu ni mu taxawee ci bés bi waxoon na ko Serigne Bachir mu ne xanaa loo xam ne aw ma ko waaye lépp loo xam ne man naa ko am naa ko dinaa ko taxawee bés bi mu ne Cheikh Bou Kounta coordonnateur xam na ko koo tax tey jii mu forcé ñëw teew si ngir Serigne Bachir jàkkaarloog moom rek mu ñaanal ko ndax mu dellu ci liggéeyam mu ne lii moo doon kàddu yi moo ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp kàddu yooyu daal la doon na ko wax la doon jottali mu ne toogaay gi xaw na yàgg ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi Khalifa Lougué Bambara mu nekk Mouhamadul Bachir Kounta di nuyu imam Ngodi Ba nekk Serigne Ibrahima Ba di nuyu imam dëkk bi di nuyu tamit chef de village bi maa ngi nuyu famille Diaby ñi nga xam ne ñoom la ñu parrainé gàmmu gi di nuyu délégation bi ñu àndal yépp rawatina madame le sous-préfet de Gniby, le maire de la commune de Kayi, le chef du service départemental des sports, nous également le chef du service départemental de la jeunesse, nous chef du service départemental des femmes, nous également le représentant du président du conseil départemental. Di nuyu suñu mbokku fonctionnaire bi ma fi dégg sànq te xamante guñ mu nekk colonel Sow, commandant zone numéro 3 Kaolack. Di nuyu waa sécurité di nuyu taalibe yépp kon di wax ne tey dañu am mbégte lool tàbbi ci dëkk bu sell bi nga xam ne li waral tey bés bi mooy gàmmu nag buñ ko waxee day nekk événement boo xam ne c'est un événement dédié au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Environnement bi kon yaakaar naa bis bu toll nii bu amee ñu teew ci te ñu jóge ci CDD lutte contre les feux de brousse dana jaadu ñu profitoo ci joxe message bi képp ku nekk responsable nga wax ak njaboot gi pour ñu mën a moytu li nga xam ne moom mooy sabab feu de brousse ndax li ci loru bari na. Kon xalifa bi monsieur le sous-préfet, monsieur le maire, représentant du conseil départemental, mesdames et messieurs les chefs de service, mbooloo mi imam chef de village ñëpp ñu ngi tënk suñu kàddu foofu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah toy dolli tamit suñu sant bu baax alhamdulillah rabbil alamin.
say taalibe yi nga xam ne tey li fiy matt ñoom fexe nañu ba taxan ay matt indi defar ay matt indi lu ko dalee dëkk yu ñu wër yépp su ma limee rek damay ragal ma juum waaye ngeen may ma tudd Sanca Ali ndax soxna ci si kër gi daal di kontaan bu ko defee ñu ci mel na waa fondation Serigne Bachir nga xam ni lii nu gis ni muy tànt bi ak yeneen te seen njiit di Cheikh Bou Kounta coordonnateur di taawu Serigne bi Khalifa Keita di secrétaire bi gis ngeen ko démb ba tey moo ngi fi moom it nekk ci liggéey bi te policier la waaye doo ko xàmmee muy ku baax ak mboolem seen ñu ko àndal Lamine Jara moom it li fiy ndox ak boisson def na ci lu takku waaye ña ca mel na commissaire Fall tudd naa ko sànq nag bu mu dënd am na solo lool waaye waa Paracel daayira Ansaaru Diin yéen it seen taxawaay rafet na waaye soppay Serigne Bachir daayira ba ci 6 kilo ñoom it seen taxawaay rafet na waaye yéen ñëpp daal ku nekk rek sa dërëm yegg si na fii te gis nañu ko xeebuñu dara sëñ bi yéemuli dara ku nekk li nga tollool rek def nga ko indi ko ci bés bi kon yéen ñëpp ñu ngi seedal loolu sëriñ bi bu ko defee ñun ñëpp ñu xam loolu sëriñ bi daal di leen ñaanal nag ndax bu ko xamul mën naa ñaan waaye comme xam na ko nii dina tubbee ñaan fi bu sori te bu soobee yàlla dina dal ci yéen Cheikh Idi mbokki jullit yi ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tulli sama baat bi dafa xaw a mbokki sëriñ bi ne moo ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi jël nuyoo jox ko borom dëkk jox ko monsieur le maire mu jottali ko ay ganam yépp mu ne gan yi ay ganam lanu dañu koy dimbale ci ay ganam di nuyu seen baay Souleymane Ba yal na yàlla yàggal ko fi ginnaaw seen baay ju baax ja Cheikh Aboubacar Ba di nuyu ay rakam alxalifa Cheikh Ibrahima Ba ak magam Babacar Ba di leen wàcce seen wàccuwaay moo ngi nuyu ay mbokk deretam yépp ñooñu yépp tuddoon nañu leen mu ne di ko baamtuwaat dootu ko jar waaye di nuyu taalibe yi mu ne yéen taalibe yi yéen yépp sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu si turu Cheikh Ousmane Konaté muy jottali ñépp nuyoo mu ne bés bi bu taaroo yéen taalibe yi la yal na yàlla yokk seeni fan ak seeni wër moo ngi jaale ñépp rakkam ji fi jóge mu ne rakkam ji fi jóge yéen ñépp ngeen ñaanal ko dem doon noflaay ci moom yal na dem bi doon noflaay ci moom ñu ko jaale si ñépp moo ngi leen di massawu coono mu ne réew mi ñépp jaal si nañu ko
ci jàngu waa jàngu ba ci waa jàngu bi jàll si nañu ko mu ne première fois mu gis leen ñu ñëw jàlle ci ko barki démb ñëw neen jàlle ci ko boole kook ñu def ndimbal bu rëy ci bés bi ci wàllu matt lu war a dem ci ay juróomi sarse charrette ñoom ñoo ko baaxee yal na yàlla taxawu leen mu ne préfet moo ngi lay jottali loolu mu ne loolu jàmm la ci réew jàmm la ci dëkk yal na yàlla gën a rataxal ci barke Seydina Muhammad préfet sëriñ bi mu ne say gana ngi noonu mu ngi nuyu doomam commissaire Fall yal na yàlla yokk ay taxawaayam mu ne Fall commissaire lu muy def ci moom ak ay njabootam ak waa Parasol yépp yàlla gis na ko yal na yàlla fay leen mu ne mbokkam xaritam colonel Sow mu ne baayam Abdul Xaadir mu doon wax léegi Abdul Xaadir Kunta moo colonel ñi leen jur ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mu ne kon colonel mbokk nga yal na yàlla taxawu la mu ne yal na yàlla taxawu la ni muy taxawoo njaboot gi gis nañu ko xale yi mu jàppale ci armée bi moom mii ku ko waxoon ñaata la xamu ko ba ci moom mii ay njabootu boppam nee na yal na la ci yàlla saxal ndax lu mel noonu ku mel noonu leen doon uti yal na yàlla sàmmal ñu la sàmm mboolem yi nga yilif mbaa sàmm it mboolem réew mi ci barke alquran ci barke Seydina Muhammad بحق قولك وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا غائبا إلا رددته ولا ضالا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم رب كل شيء بقدرتك على كل شيء أغفر لنا كل شيء ولا تسألنا عن شيء وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما طيبا مباركا فيه والحمد لله رب العالمين